أعوذ بالله بسم الله وإذا دخل رمضان فقل هذا يا ربي اللهم سلمي أبدا من رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخادمه وأمته أجمعين وسلم تسليما. mbokki jullit yi, mbokki at bi dellu si waat di leen nuyu di leen siyaare di leen balaax te di leen bal ak ñaan sax borom boole ñu jéggal ci gan gu màgg gi ñu soobu bañ àggale ko ci jàmm def ko nanu ko na mu ko diglee cam nangul na ko. ñuy ànd ak jotaay yi ak yéen ci waxtu wu ne tey ñu ñëw ci suñ juróomeelu tomb ñu ngi doon waxtaane jigéen bu ko ngànt gaaree ba munta woor wala munta julli, mel ni loola ba ca noppee daa war a amuk laab. ñu fas yéene jël tey tomb juróomeel bi jëme ko ci ndox ma nga xam ni moom lañu war a laabe na muy mel. bu fekkente ni nit ki nga xam ni dafa bëgg a jàpp wala mu bëgg a sangu farata wala mu xaytu ba noppi wala mu saw ba noppi wala sobe tax ko mu bëggoon koo raxas, war naa wut ndox mu laab. ndox mu laab nag moo di ndox moo xam ni saful ludul li ndox di saf, xeeñul ludul li ndox di xeeñ, melul ludul li ndox di mel. kon boo gisee am ndox mu mel neneen wala nga mos ko mu saf leneen wala nga fóon ko mu xeeñ leneen mooma ndox day dafay mel ni kon du mën a laab. kon ndox mooma du mën a jàpp. mu ne ci saa sangoot farata, waaye mu ne ci saa raxas sobe ci la taq. mu ne boo amul lu dul am ndox, boo amul meneen nag, mu ne boo amul nag lu dul am ndox meneen wala mu saf suukar wala mu xeeñ net ko leen wala yu mel noonu wala sax mu am sobe kon dangay xalaata tiim rekk waaye doo ca mën a jàpp, doo ca mën a sangu farata. ndox nag bu fekkee dafa yàgg fi barab ba tax mu am lu muy saf wala mu am ay wert wala wallax njaan du ko tee baax. bu fekkente ni ndox moom daa yàgg ca ndaa lañu ko def wala mu yàgg ca burang bañ ko def wala mu yàgg ca bërigo bañ ko def ba tax mu soppeeku ci cafka wala mu soppeeku ci ay wert wala mu ay wallax njaan sax am ca ndax yàggam ca yàgg, ndox moom kët du ko dee baax. moom dees na ca mën a def la nga bëgg a def baax na. suuf itam bu ca tàbbee mbaa xorom ba tey baax na. bu fekkee dangaa xamul li ko soppi dana yàq ndox ma wala déet, xamal ni baax na. xamal ni daal ndox mooma mënees na caa jëfandiku. ka ngay duyee ndox mi itam bu dee moo ko xaw a soppi tuuti rekk ba tey ndox ma baax na. yépp nag ak lépp lu ci ak lii yépp nag ak lépp lu ne
xoolal moytu ak lépp loo xëy ni daal maanaam mu ne su ko moytu xamal ni du ca yàq dara waaw ak lépp leneen loo xool nga xam ni daal mu ne su ko moytu du yàq ca ndox moomee dara waaw kon daal ki nga xam ne maanaam dafa bëgg a laab ndox moom nga xam ne moo ko mën a laabal daal ndox moom du soppiku ci melo soppiku ci caf ko soppi ci couleur waaw lu di nii rek comme lu mu la waxoon léegi kon dafay mel ni kon ndox moomu dañ leen andiloon ci sunu juróomeelu jotaay ndox mi nga xam ne ki bëgg a laab ndox mi nga xam ne daal moo yàlla ci mu sangoo ko farata wala mu jàppe ko wala mu jàppe ko waaw xeeti ndox wala mu bëgg caa raxas sobe waaw xeeti ndox yooyu daal li ñu indi leen tey di wax ni ñu ngi wàcce foofu suñu kàddu ba beneen jotaay di wax ni wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu